billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmaani irrahim yaa rabbi laqil lisaani waxlulan minhu uqad waj'alhu zakiran wa zakiran abad. ginnaaw bi na sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm loo Seexul Xadiim waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. noo ngi nuyoo ko siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool noonu lañ koy ñaanale it sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, sëriñ Mbay Si Mansuur ak mboolem kilifa diine yépp bàyyi woon kenn, mbokki daaray xam sa diine ak fépp sunu kàddu di yegg. seen mbokk Xaadim Juuf Saa Wolof moo leen di nuyu leen ñaanal jàmm ak tawfeex fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wi. bismillah. kon ñu fas yéene waxtaane rek waajtaayu koor, ndax day am ci koor gi yoo xam ne buñ demee ba àgg ci ak doog di ko waxtaane njëriñ la mën naa ñàkkatee toll noonu. moo tax ñu bëgg di ko gàttandu ak yéen ngir fàttalee rek, ndax suñ boroom daf na waxoon dee leen fàttalee ndax fàttali dana jëriñ aji gëm. koor nag suñu boroom mu ngi ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu ko digalee mu gàddaay jóge màkkatal mukarram dem foofee ca madinatul munawwara. bi gàddaay gi amee ñaari at ci la suñu boroom farataal ci moom koor. mu nekk tegtal boo xam ne buñ delloo ci alquraanul karim ci suratul baqara aaya bi tombeek 183 ba jàpp 185 foofa la ko suñu boroom di wax: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. suñ boroom subhaanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne dangeen a gëm yàlla farataal nañu ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon, ndax ngeen jële ci ak ragal yàlla. suñ boroom nag subhaanahu wa taala bim ñu digalee koor, bu nekkoon ñun xeetu yonent bi rek bu boobaa kon mën naa xaw a metti lool mbaa mu diis, waaye nag daf ñu ko woyafalal bi mu waxee ne farataal na ko ci ñiñ fi jiitu woon. loolu nag day wone na rek mbir lu mu diis diis bu ko ñu bari bokkee moo tàmbalee woyof, waaye def diñ koy defit liñ ciy jële mooy suñ borom nee na xaj na ngeen ragal yàlla. te àdduna nag ginnaaw biñ fi suñ borom wàccee ñu war a delluwaat fa moom, daf ñoo wax ne na ngeen yóbbaloo ak ragal yàlla. wa tasawwadu fa inna xayra shaati taqwa, na ngeen wut ab yóbbal boo xam ne yóbbalu ragal yàlla la. lépp lu nit di suturloo it wali baasu taqwa saalika xayrun, loolu la suñ borom wax. ngeen jël mbubum ragal yàlla fa ngeen nekk ngeen di ko ci sol. ragal yàlla googu nag moom lañu mën a amee ci koor gi, ndax moom lañ ci suñ borom wax. waaye mu wax nu ne it fa man sahida minkum sahra falyasumhu, képp koo xam ne fekke na koor gi ci yéen te nekk ab jullit na ko woor. waaye mu am ñum ko teggin, ndax koor ay fan lay limb yoo xam ne xëy na du ñàkk ñoo xam ne duñ ko àttan, wala du ñàkk ñoo xam ne dinañu am gàllankoor bu leen ko tey def. moo tax suñu boroom bàyyiwut ñooñu it, nee na leen fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. képp koo xam ne daa feebar ci yéen, wala képp koo xam ne daa nekk ci ab tukki bu dagan, kooku dañ koy teggil koor gi ba yeneeni bés bu koor ga jàllee mu fay ko. naka noonu kon koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan li tàmbalee ca fenku fajar ga ba ni jant bi di sox. noonu it lañ ko alquran waxe: wa kuloo wasrabu xataa yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswad min alfajri suma atimu siyaama ila layl. suñ boroom nee na lekk leen ci guddi gi, naan leen ci guddi gi ba mën a ràññetle wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex la tàmbalee ca fajar ga, te ngeen woor yemale guddi. ràññee wëñ gu weex nag ak wëñ gu ñuul mooy buñ demee ba ñuulaayu guddi gi di jeex waaye leeraayu bëccëg bi di dugg si. kon loolu mooy farataal gi suñ boroom farataal koor ci suñ kaw, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defal ko mbooleem jullit ñëpp. kon atteeb koor loolu la, mooy farata la ci mbooleem jullit yëpp. lii moo ci delluwaay ci alquraanul karim.
doonte am na ay xadis yoo xam ne yonent bi wax na ko ci dinañ ci ñëw insha allah, waaye di gàttal waxtaan yi rek ngir mbokk yi mën di ko topp. kon xam naa dañuy teg suñu mbaaram fii bu suba ak jàmm insha allah.